baax na asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla junni sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm sew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gaan di ko ñaanal di ñaanal jabootam maa ngi nuyu Sénégal yëpp di si jiital Cheikh Samba Ndiaye sa Pikine ak soxna Masila maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des eaux et forêts tey dañu ñëw si mbir mu am solo muy le citronnier limon garabu limon ak limon waaw limon moom dafa nekk lu doy waar loo xamante ni dafa naan bis bu ne rek mën nga see indi lu yees cosaanam nag daanaka leerul bu baax mais soupçonné nañ Asie du Sud-Est Indonésie ak Inde wax nañ daal bokk na si gox yi mu njëkk a feeñee mais les plus grands producteurs ñi koy bay ñu ëpp doole si mbay mi bokk na si Mexique Antilles pays bu mel ni la Dominique ak Égypte bokk na si ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ëpp lu ñuy produire limon boobu acide nitrique bi ak vitamine C tax nañu fonk ko muy ñaar yi nga xam ñoo gën a fës si limon muy acide nitrique ak vitamine C vitamine C nag dafa jara bàyyi xel bu baax ndax antioxydant la ñoom dafa bari lu ñuy rôle bu ñuy jariñ si yaram doomu aadama biñ siy njëkk a digle mooy ki am hypertension tension bu yéeg moom day def su xëyee rek le matin mu jël ñetti kuddu si ndoxu limon bi naan kuddu yu mag su koy jël naan mu jiitu si biiram si kàttanu yàlla dafay wàcce tension ki am rhumatisme dafay jël jinjar boole ko ak limon maanaam day pajal ba am si lu xaw a kii rek mu dëbb jinjar def ko si yëngal ba mu far mu segg ko di ko jël par kaasu ataaya bu ndekkee bu añee bëre loolu lay faj rhumatisme limon bi ak jinjar ki am douleur testiculaire mooy doon yooyu ne suufa awra bu dee dafay faral di metti di jam da ngay boole jinjar bi ak limon ak lem maanaam da ngay def jus jinjar saa yoo xelee genn wàll kaas booy naan nga pajal si benn doomu limon def si ku lem naan si kàttanu yàlla dafa baax si douleur testiculaire yooyu su dee intoxication alimentaire la ñi nga xam dañu lekk gi xëy na baaxul mu leen def biir buy daw intoxication yi bu amee da ngay jël genn wàll kaas ndox nga nugal ko pajal si ñaari doomu limon def si ku lem naan si kàttanu yàlla dafay régler problème boobu ñi am scorbut aussi mooy ñi nga xam ne dañuy am mbuuraan seen gémmiñ souvent dafay fal di signe bi day fal di naaj dañuy jël limon bi xar ko bu ñu ko xaree jël benn genn wàll bi di ko bomb si signe bi boo ko def bu yàggee si kàttanu yàlla di nga tàggoog loolu di saignement boobu naaj boobu signe bi di am ki nga xam dafa am infection à l'œil wala wànnent wala am yenn infection dafa laal bëtam ba muy jooy di metti di bas da ngay pàccal benn doomu limon si kaasu ndox di ko sëlmoo di si xool si kàttanu yàlla dafay régler problème boobu ñi am aussi soj wala yaaf nañu jël limon rek ñu jël benn rek pajal ko si bakkan bi dañuy yëpp benn toq rek suñuy tëdd bakkan mu ñëw si benn toq si limon boobu ndox limon boobu dafay dindi bakkan yooyu fàtt dafay baax si wàllu soj aussi ñi am grippe nag dañ koy boole ak jinjeer ak laaj dañuy jël limon jinjeer laaj bu ñu jëlee ñetti doomu limon daggate ko ba mu sew jël ñetti doomu laaj fere ko ba mu sew jël lu tolloog laaj bi boole ko jinjeer bi maanaam laaj bi jinjeer bu nekk ñetti doom lay doon ñu daggate ko ba mu sew boole ko ñetti doomu limon baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añoo loolu fu fekk grippe ak fièvre da koy daal di wàcce si saa si su fekkee da nga am saan wala xale bu am saan nga bu ko faj da ngay jël doomu limon yi doom yi nga wal ko mu nekk sunguf su ko defee su xëyee le matin da nga siy jël benn doomu laaj nga fay ko ba mu sew jël foofu kutu bu ndaw boo leen jox ko mu naan si kàttanu yàlla bu jiitoo si biloon dafay rey loolu di ñuy wax saan ñi am nag maanaam maux de gorge seen baat put di metti wala léeg-léeg seen baat dem ba dee nañu jël xobu korosol ak xobu limon di ko boole di baxal dañuy tibb fu nekk ngëpp baxal ko si litre ak genn wàll di ko naan par kaasu ataaya buñ dekkee buñ añee buñ reeree loolu dafay dindi loolu si kàttanu yàlla ñi nga xam ne dañu am biir buy daw bëgg ko arrêté surtout buy bu të nañu wët jël limon bi daggate ko nii ba mu sew ñu jël xob yi baxal ko jël lii boole ko moom si kàttanu yàlla di ko naan daf lay dimbali ba biir buy daw boobu arrêté bu la neexee mu nga jël limon bi boole ko xob yi directement baxal ko maanaam nga daggate limon ba mu sew jël si xob yi ngëpp boo leen baxal si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee ba si kàttanu yàlla daal boo ko def yàlla mën na dimbali nga tàggoog loolu di biir buy daw loolu la ñu andoon si limon tey danañ ci dellusiwaat si lu gën a yaatu question yi ñaar la ku njëkki daal nee na
moom daal dafa gis weer mu si guddi la ko gis lëndëm mais mu weex tàll na si digg asamaan si mu leer nañ weer la gis si digg asamaan si mu leer waaw loolu day lu baax la bonheur ak prospérité la waaw jàppal ne daal si kàttanu yàlla dina ubbi bunti na la ubbil bunti xewal yi loolu lu mat a bàyyi xel la mais li ñu lay digal comme sarax nga sarxee xorom waaw xorom daal boo ko sarxee ak guro yàlla mën na dimbali loolu xewal yooyu gën a gaaw a ñëw bu amee ndog bi dañ. question bi ñuy mujjee kii daal nee na dafa gis daal si ñi firi wàllu biddiwu nit ñi wax naan ni dafa am biddiw ñu wax ne daal tàkk-tàkk muy le feu dafa safaanoo ak ndox mënta ànd ak tàkk-tàkk mu bëgg a xam daal loolu ko sabab waaw c'est parce que xam nga tàkk-tàkk moom ñaar la boole ñaar ko sos muy sécheresse ak chaleur ak sécheresse moom moo maanaam sos lii ñuy wax tàkk-tàkk sécheresse mooy lu wow maanaam lu wow tàkk-tàkk moom chaleur mooy tàngoor kon ñaar yooyu moo sos li ñuy wax feu muy tàkk-tàkk ndox nag li ko sos mooy froid ak humidité lu sedd ak lu mën na ni xaw dafa guus wala dafa tooy ñaar yooyu ñoo sos lii di ndox moo tax ñoom ñaar mënuñoo ànd ñaar ñi nga xam ne daal danañ leen boole léeg-léeg ay ami lañ ay xarit lañ bokk na si air ak feu muy ngelaw ak tàkk-tàkk mën nañu ànd suufit ak ndox mën nañu ànd ñaar yooyu daal si kàttanu yàlla mën nañu ànd mais ngelaw moom mënta ànd ak suuf waaw nañ mos a ñëw def émission si wàllu biddiw yi gën a leeral détail yooyu ñu leen tàggu fii di leen jox taay si benn rendez-vous jërëjëf